jàngatu politique. kàddu Serigne Mbaye Thiam yi du waxtu wi lañ ko war a wax te nekkul lu rafet loolu la góor gi siis daal di jàpp moom maire bu Yène nee na ministre bu yor wàllu ndox mi nekkul profil bi nga xam ne moom moo war a jiite lii di parti socialiste. bu fekkee yow da ngay wax fépp ne maa jëkk a jël kàddu dem rajo ak télévision na Aminata Mbengue moo war a wuutu Ousmane Tanor Dieng si man ni ma gisee. bu fekkee dafa am ku koy teg pression ne ko organiser élection congrès coûte que coûte warul nekk yow. pour nekk leader wala nga am leadership nekk am njiit mais am na noo war a mel si biir parti bon parce que war nga gaaf comme niñ koy waxee am njiit beneen bi it war nga am base. yàgg goo xamante ne gi am nga légitimité historique loolu bokk na si li war a tax nga taxaw ne man leader la. te war nañ ma fal ma jiite parti bi waaye loolu yëpp bu fekkee amul nga taxoon damay jiite parti bi te yaakaaruma ne critère yi nga xam ne mooy tax nit ne leader la wala am naa leadership boo mën a Serigne Mbaye Thiam mooy ki nga xamante ne moo si gën a yelloo pour ne damay jiite parti bi. professeur de droit bi nag di Iba Barry Camara nee na sax des élections bu parti socialiste ci droit am lay nekk bu dee leneen nekkul ci xelam. mais nag ndiku nag dafa war a am àpp. donc surtout que temps yi dafa am urgence il faut que parti socialiste tamit xoolaat dëgg boppam il faut que ñu nommer kenn koo xam ne kii effectivement dootul nekk koo xam ne dañ ko nommer rek affaire ndiku mu nekk intérimaire mu nekk kenn nag koo xam ne kii moom mooy effectivement secrétaire général bi moom dafa nekk quelle que soit situation bi daal su fekkoon ne si moom rek la donc dafay continuer donc di travailler ak donc l'actuel président. maintenant est-ce que loolu ba tey moom moo koy yëngal wala déet donc on verra bien. situation bi nu mel mun na indi jafe-jafe ci biir parti socialiste gannaaw feuilleton ñoom Khalifa Ababacar Sall. malaise moom si biir parti mënul ñàkk mais nag loo gis dañ koy waxtaanee parti bu mel ni parti socialiste li nga xam ne moo ñu war a tënk mooy circulaire bi nga xam ne suñu camarade regretté Ousmane Tanor Dieng bindoon nag ne nañu commencé renouveler bu ñu renouveler ba pare. fal secrétaire général parti soog a mën a dem congrès te loolu yàgg guñu fa. indi woon crise bi au sein PS ba nga xam ne bii moom moo tax ñu dàq ñenn nit ñi Khalifa dem créer parti ak affaire yooyu mais moi j'ai dit que problème boobu ba tey ça Moussa devient actuel ñoom Khalifa ñoom dañ ñu woon en tant que parti socialiste waruñu dem di bootu ci kenn ñoom mën dem sax parce que am nañ pouvoir boobu. ci àpp bi nga xam ne moom la ñuy jox ki nga xam ne moom mooy toogagum ci bopp parti socialiste góor gi siis nag di xamle amul benn texte boo xam ne ci seen biir parti prévoir na li nu mel kon Aminata Mbengue Ndiaye mun naa toog ci poste bi ba congrès ñëw te kenn mënu ko inquiété. mu ngoog jërëjëf Pape Fara ñi ngi mi jàppale Alassane Ba ci liggéey bi ñu dellu si waat wéyal waxtaan wi Alassane mu mel ne jiixi jaaxa réero dugg na biir parti socialiste. li koy firndeel rek astu mooy démb li nga xam ne démb ca Nioro coordination bi nekk foofu noonu biral nañ ko ci wàllu li nga xam ne moom mooy xam nga Serigne Mbaye Thiam bu ñu waxee xel day dem ca Nioro bu ñu nee tey gisoo journaux yi sax ñu ngi wax ci wàllu basam lâché na ko ak li nga xam ne moom mooy motion bi ñu def loolu dafay firndeel ne rek jamono jii nii ñu wax ko crise mu ngi tàmbali biir parti socialiste te dafay am lu muy fàttali lu bëri nag ci wàllu taarix ci parti socialiste dafa nekk parti boo xam ne bu ñu ko waxee rek histoire u Sénégal la donc dafa am loo xamante ni traversé na ko ci ay wàllu crise ak ay ténor yoo xam ne gis nañu fu ñu mujjee à la fin mooy génn parti bi ba dem taxawal seen i mbiru bopp gis nañu récemment rek li nga xam ne moom mooy en 2017 dogal yi nga xam ne jëloon nañ ko ci ñoom Khalifa Sall li koy waral nag mooy astu wàllu ay ambition yoo xam ne ku ci nekk dina ko am na fi ngay toll également ci wàllu politique di nga am ay ambition te un parti démocratique également boo xam ne lu ñu wax kaddu war na fa jib ku ci nekk war na mën a joxe son expression de façon démocratique je pense ku ci nekk tamit war nga mën a biral sa li nga xam ne moom mooy say ambition mais dafa war a tënku également ci ni parti di doxee parce que boo parti di dox am na loo xamante ni moom mooy firndeel ki war a jiite parti mooy bu ñu demee ba congrès tànn ki nga xam ne moom la ñuy fal mu demal parti bi ak ki nga xam ne également dañ koy tànn moom mu nekk un secrétaire général bu parti bi donc yooyu noonu yëpp nekk na mbir yoo xamante ni tey astu ñu ngi koy nemmeeku mu ngi commencé jur coow ci parti socialiste. voilà anticipé nga tamit sax sama question bi mooy agitation bi lan moo koy expliquer choc des ambitions boobu nga wax est-ce que méngoo nag quand même texte parti socialiste yi.
xam nga loolu Diao boo ko seetloo ci jamono dem si yàlla Ousmane Tanor Dieng bi nga xam ne tey ñu ngi ko doon propulser sax kii defoon président Abdou Diouf defoon ko xam nga amoon na coow yi mu jur yu bëri ba ci ñu bëri ŋàññi woon sax ni nga xam ne noonu lañ ko tànnee woon parti socialiste nu mu tëddee mooy dafa nekk parti boo xamante ni li ñuy wax discipline de parti dafa nekk loo xam ne ñoom à la base dañ ko fonk parce que dañ leen ci tàggat mais bu ñu demee ba jamono ku ci nekk tamit am loo xam ne bëgg nga koo taxawal dina faral di jur loo xamante ni moom mooy instance yi réuniru ne gis ne kat doxalin bi ngay doxal méngoowul ak ni nga xam ne noonu la ñu tëralee noonu la ñu tëggee parti bi loolu nag moom mooy parti socialiste ba tax na tey jii nag ku ci nekk fi nga fare di nga gis ne par exemple comme cas Serigne Mbaye Thiam ci jamono ji comme moom la ñuy wax di nga gis ne démarche am ñu bëri dañuy jàpp ni du démarche boo xam ne moom mooy bu war surtout que ni demaguñu ci li nga xam ne moom mooy congrès en plus defuñu renouvellement ci bu weesoo loolu également moom mi sax jàpp nañ ne nekkoon na ki nga xam ne njëkk na wax ni bi ndem si bi ki nga xam ne moom mooy Ousmane Tanor Dieng làkk ko bokk na ci njëkk wax ne bi coow bi juddoo ana kan moo ko war a uutu assurer intérim bi bokkoon na ci njëkk wax ne moom Aminata Mbengue Ndiaye moom moo war a jiite parti bi ba tax na nag tey ji choc des ambitions yooyu nga wax en général li ñuy wax les ambitions politiques bu ñu ko affirmer ci biir parti politique les conséquences dafay faral di doon conséquences yoo xamante ni du baax ci parti bi te en général lu ñuy gis rek mooy comme li ma wax sànq ku ci nekk dina génn dem berdaar te parti socialiste également nekkul loo xamante ni tey yaakaar naa ni du lu ko arrangé parce que am na loo xamante ni jóge na ci. waaw xanaa xool démarche bi nu war a adapté noonu lay doon kon. xam nga am na fii gars yi jëm moom mooy li nga xam ne jongante yi ñu jëm te parti socialiste dégg ngeen ko moom Abdoulaye Wilane nekk ki yor kaddu parti bi waxoon na ni en 2024 le parti socialiste dina am candidat am te ñu ngi gis à chaque fois également am na ay sorties yoo xam ne dina am te ku ci nekk également li ngay wax mooy jàppale kii kaddu googu nga xam ne yëkkati na ko ñoom moo ñu préparé 2024 kon bu fekkente ni ñoom ci 2024 bëgg nañu amal seen candidat ba dem ci jongante yi ba nanguwaat foog jëlaat pouvoir bi comme ni ñu ko ñàkkee woon en 2000 je pense que ni tey li ñu war a def mooy fexe ba au niveau des leaders ñu jéem a xool comment est-ce que nan la ñuy fexee ba taxawal li nga xam ne moom mooy ay discussion yoo xam ne dina permettre parti bi dem surtout que local yi tamit enjeu la ñu mën a amal ay local yoo xam ne dinañ mën a positionné waat ci gox yeeg goxaat yi mën a préparer li nga xam ne moom mooy jongante 2024 bi parce que local yi dafa nekk loo xamante ni également dafa décisif. Alassane tey jiixi jaaxa bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci biir parti socialiste lan la leen mën a jural ndax nag defe naa ne coow moom yàgg na biir parti socialiste ku ci nekk di nga fàttaliku BDS UPS ba tey ñu dem PS kon mu mel ne ay xëy rek samp sa ndënd ñu jël ndënd bi déjjati ko sànni ko fële yàgg na lan la leen mën a jural tey ci jamono yu ñu toll ndax xëy na ci jamonoy Senghor rek ñi nga xamante ni si ñoom ñoo sosoon parti bi fexe woon nañu ba xëcc ko ba mu xuus ba egsi tey fi mu yegsi mais bu continuer nii ndax dina amati kàttan gi. xam nga parti socialiste jamono ji dañu ne ñu bëri jàngat ñi nga xam ne dañuy observer seen politique dañu ne parti socialiste depuis 2012 bi président Macky Sall jëlee pouvoir bi ba léegi. amaguñu natt joo xam ne dinañ ko mën a natt parti bi. maanaam kenn xamatul dooleem fi mu toll. parce que dafa nekk parti boo xamante ni ci coalition la nekk dafa ànd ak le président gunge ko ba tey jii ñoom Khalifa Sall bi ñu demee sax ba ñu xam ne ñoom am nañu ay ambition en 2017 dañu jël dogal dàq leen moom ak ay presque 65 leaders yoo xam ne nekkoon nañ ci biir parti bi ba coordination bu France sax. ŋàññi woon li nga xam ne moom mooy doxalinu ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ndax nee woon nañu dañu créer benn assemblée générale de coordination de secrétaires généraux yoo xam ne dañu ñoom ñoo jël dogal te alors que loolu texte parti bi prévoir ko donc loolu nekk na loo xamante ni histoire la te bu fekkente ni parti socialiste jàngul ci li nga xam ne weesu na ko ba tey ji ñu mun a toog régler en interne les problèmes bàyyi xiiroo beeg ngaayo bi surtout que presse bi ku ci nekk presse interposée tey gis nañu ku ci nekk di génn ñii di jàppale Serigne Mbaye Thiam ñii di jàppale Aminata Mbengue Ndiaye
je pense que ni loolu nekkul loo xam ne dina baax ci ñoom dañu war a tirer des leçons. maanaam daal da leen di néewal doole. voilà da leen di néewal doole dañu war a tirer des leçons ci li nga xam ne weesu na leen ñu subir ko mu nekk coup dur ba tax na tey. bu Alassane daaneelal. ñu mën a ñëw nag ñu mën a ñëw préparer comme li ma wax 2024 bi nga xam ne ñoom bëgg nañu am seen candidat. merci beaucoup Alassane mu ngoog Alassane passionné de politique merci beaucoup.